engagement président Diomaye jëlati na engagement laa la wax engagement ngir jàmm sax sa Casamance engagement ngir bonne gouvernance engagement ngir ab kaaraange en relief ni bu la neexee nga ne kon lii mooy les défis d'une paix durable pour garantir le progrès social l'évidence yéene kay ne man yéen sénégalais laay laaj dama ne ani noo leen gisee laa la wax discours bu njëkk bu fin d'année laa la wax bu président Bassirou Diomaye Faye ani ban jàngat ngeen ci def bu doon note ñaata ngeen koy may tribune yéene kay ne jarul laaj ndax safewul dara lépp nag liy bàyyi rek déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko jël na ko ndax moo jiitu gaañi loolu rek lañ doon waxtaanee daf ko noyé doxantu ci mbedd yi DPG ba ëpp bay rek discours ba Sonko rek lañ doon waxtaanee li ñu waxtaanee kon mu di mbégte ci askanuk Sénégal wala ca ñenn ña moo di dàqub Cheikh Oumar Diagne tribune yéene kaay nee na Diomaye se débarrasse de COD Cheikh Oumar Diagne l'indépendant yéene kaay ni dëkkandoo yi ko yëgul tey ma yëgal leen borom wax ju rëy ja di Cheikh Oumar Diagne dàq nanu ko kanu dàqoon sa mairie ba mu dugal ab recours ngir ñu andiwaat ko te cour d'appel jàppal ne kon Le Quotidien yéene kaay nee na danu ko débouté Barthélémy Dias si l'info yéene kaay recours ba mu dugaloon te cour d'appel gannaaw ba nu ko dàqee ca mairie ba danu ko débouté dàq nanu ko kanu dàqoon si yeetan te mu taw a dikk moo yëglooti kon ci laas yéene kaay Karim Meïssa Wade di lay wuyoo nee na yéen waa PDS comprendre naa seen frustration boo leen mere it war ngeen may Le Public Quotidien ni Karim Meïssa Wade lu mu narati waa alkalima Samba lu mu nar ndikku Coro Sarr mii lu mu nar Bafa Coro Sarr lu mu nar laa la wax doonay maam Abdoulaye Wade mii lu mu nar daa mel ni kon dafa jëlati rendez-vous takkati naa ay bagaasam Le Public Quotidien mooy waxati de nee na cadeau fin d'année bu mu leen jox moo di ay Doliprane waxati na de nee na boo leen mere it comprendre naa ko waaye xam leen ne kon priorité bi moo di ñu booloo dajaloo njabootug libéraux yi ndax fa ñu jëm a tax 2 minutes pour lire l'essentiel waaf ci géew ba nee na damay laaj rek nag bu ma kenn mere damay laaj rek ndax waa ji di Karim Meïssa Wade ay waxam ay digéem jaratinaa dóor sa doom Public Quotidien nee na kon monsieur rendez-vous mi kon dafa jël ci engagement woote relancer PDS waaye yéen militants yi est-ce que jotul nag Karim Meïssa Wade mii ngeen cotiser seen i fit ñii amul